La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. di nuyu mboolem bokki bu dikkal maam Cheikh Ibra Fall yëpp ñu àndandoo jiital sëriñ Amdi Xadi siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem murit bu ko am pas-pasu bu liggéeyal ko yàlla na ci yàlla boole di nuyu sunu wayjur sëriñ Cheikh Fall di nuyu mboolem bokki bu dikkal maam Cheikh Ibra Fall yëpp ñu àndandoo jiital sëriñ Amdi Xadi siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem murit bu ko am pas-pasu bu liggéeyal ko yàlla na ci yàlla boole di nuyu sunu wayjur sëriñ Cheikh Fall cokke jëwriñu maam Mbakke Fall di nuyu sunu kilifa sëñ Ngunda Fall moom sëriñ Basiiru Fall alxuraan di jëwriñu bis bi ñuy waajal waaye nag ci kaw ndigalul ay kilifaam moo ànd ko ñëpp sëriñ Amdi Xadi di fàttali ni bis bi bisam la lu ci waaye defit moom nga ko defal ndax bisub ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall lu ci waaye di def rek jëwriñu Cheikh Fall yi nga koy defal kon fu ko waay mën a defee sëriñ baa ngi koy ànd ak yow waaye nag di si beral xaas njabootug maam Mbàkke Fall gim jagleel bis bi ci njiital sëriñ Ngunda waaye ci ndigalul kilifaam sëñ Cheikh Fall cokke sëñ Amdi Xadi di wax ni mi ngi ko ànd ak yéen di digalit bépp murit mu ànd ko ak yéen bis la boo xam ne nag ni nga ko waxee sëñ Maamu bisu murit yëpp la ndax ngërëm kat moo am njariñ fii moo am njariñ fan jëm kon bu ko sunu kilifa amee ñu di ko wut ci moom mu ñuy teg ci yoon wi ñu koy wute ci jëwrinam kon bisub màndargaal ba bisub murit yëpp la sëñ Amdi Xadi mi ngi ko fas yéene bokk ak ñëpp di si ñaanit ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim àggale ko alhamdulilah rabbil alamin ngërëm li ñuy màndargaal di ko fàttaliku te fa mu jógee du jeex suñ borom dolli ñëw tëbb sa biir ngërëm loole lu ci waay def daal am nga si jaajëfi sëriñ Amdi Xadi Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall waaleykum salaam wa rahmatullah minallahil badi xayri mina dunya wa ma fiha jami am àddina ak li ci biiram am ngërëmul yàlla moo ko gën te ngërëm ñaari Ibrahima yi ñoo ko jëkk am ci lislaam te lu ci nekk ci jëf lañ ko amee maam Ibrahima bi jëkk tërbiya mooy xalilullahi wa is yarfaw Ibrahimul xawaida minal bayte wa ismaila rabbuna taqabal minna innaka anta samiul alimul lañ ko waxan ba mu yëkkatee kaabagal am ngërëmul yàlla kooku mooy xalilullahi Ibrahima aborijaal mi nu antam rabbi asxaabaka bil himma wala tu rabbihim bi darse bi nga xamante ni yàlla diggal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ko yonent wax ko suñ Tuubaa ne ko na nga yar ñi ngay yar na nga leen yar ci yitte loolu maam si Ibrahima Fall moo ko jëkk a defal borom Tuubaa Xaadimu Rasuul fii ci Daaru Salaam ci ama desasin taxawal daari tërbiya ndax asxaabaka bil himma mooy daari tërbiya moo jëkk a taxaw daari tërbiya fii ci Daaru Salaam liggéeyal ko ñetti at ñu dem ama wa sasin borom Tuubaa yëkkati cër bi gën a rëy ci diine l'islam gën a rëy ci yoonu murit nga xam ne mu ubbi bunte ngërëm yëpp ni ko suñu Alaaji waxee jëkk gërëm maam si Ibrahima Fall mooy bis bii nga xamante ne nag moom la sëñ Basiru Fall alquran daan woote ci déggalu ay kilifaam woote bu mag bu tedd waaye naka jekki nag doomam ju baax ji di sëñ Basiru Fall cokki moo yoroon loola di ko doxal ba mu demee mu ànd ak magam ju baax ji sëriñ Ngunda Fall mu sëñ Basiru Fall alxuraan yal na ko fi yàlla bàyyi ak njaboot gi mu ànd ko góor juróom bu baax waaye nag sëñ Cheikh Fall cokki
yal na ko fi yàlla bàyyi ndax def na manoore mi mooy na Sëñ Tuubaa waxan moom dunde na ni Sëñ Tuubaa moo noonu xultuwa yaa mi istaret umoosi mooy sama bis bu ne day gàcceel sama tëju ne day gàcceel sama dem wa fustu bil xamoosi fil xamoosi fokk Sëriñ Basiiru Faal alquran bàyyi woon bi rakkam di jëlee am pas pour yéegal na ko ni yoonu murit dunde ba ñëpp xam ni Sëriñ Cheikh Fall Thioky yokk na bisu maamam bii magam tàmbale woon ci liggéey ci ndigalu ay kilifaam bis boobee nag moo jur si muy bu ñu gàmmoo ba bis ba ni su walay diir si di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm sëñ Amdi Xadi Fall nag ni ko sëñ Alaaji waxe mu ngi ko yëgal képp koo xamante ni bokk naa ak yow maam Cheikh Ibrahima Fall di ko loolu mooy fàttali ndax yëg gi moom am na waaye sëñ Basiiru Fall alquran moo koy yëkkati woon ñëpp yëgal nañu ko sëñ Cheikh Fall Thioky mii koy dox nga xam te ni sëñ Fallu sa rakk ji kan na nga ko ñaanal dajane maa ngi moom États-Unis fu ne waaye lu mbooloo mu rëy bis bi rek ko ñor waaw bis bi rek ko ñor léegi nag sëñ am di ne mi ngi fàttali ndax fa sàkkir fa ina sikra tan fa ul moomu nii na sëñ Cheikh Fall Thioky nee na xam na ni fàttewuñu ko waaye bis bi nañ ko tegawoon ci loxol doomam ju tedd ja teg na ko ci loxol doomam ju tedd ji di sëriñ Ngunda Fall mu sëriñ Basiiru Fall alxuraan sëriñ Ngunda jiite rakkam ju baax ji kon nag bis baa ngi ñëw nan ko bàyyi xel loo waay man na ko ci def loo waay am na ko ca def loo waay xam na ko ca wax nag bisum ngërëm la te lu ëpp ngërëm kenn amu ko kon yenn ko fekkee ak jàmm suñu àlla ni mu ko ñaane dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim ba génn ci alhamdulillahi rabbil aalamiina te am ci ngërëmul kañu gërëman riddan wa rahmatan minallaahil badi xayri mina dunya wa ma fiha jami wa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah